asalaamaaleykum mbokk yi déglu dal leen ak jàmm. suñu gaynde yi daal dinañuy defati seen mënin démb ci seen ñetteeli match bi nga xam ne ñu ngi ci doon jàkkaarloo ak waa Guinée daal dinañuy am ndam ci kaw waa Syli national 2 bal ci dara la ñu leen daal di dóor. autolikaay bii di Sud Quotidien ne suñu gaynde yi guleet ñuy nemmeekoo ne ci phase finale ci wàllu Coupe d'Afrique des Nations seen ñetti match yëpp ñu daal di ci am ndam, ñu daal di ciy dugal ci lu tolloog juróom-ñetti but. loolu moom moo tax sax ba ki nga xam ne moom mooy Aliou Cissé di xamle ci biir autolikaay bii di Sud Quotidien ne kontaan na trop sax ci ñi nga xam ne noonu la ñii di joueurs yi daal di doxalee ci seen ñetti match yooyu. muy xamle ne li ni mel kay la ñuy demee rek ba ci finalu Coupe d'Afrique des Nations. ñi nga xam ne ñoom ñooy joueurs yi tamit daal dina ñuy fësal seen kaddu ci biir autolikaay bii di Sud Quotidien. ku ci mel ni Idrissa Gana Gueye moom ma ngay woo ñi nga xam ne kon ñoom ñooy ay coéquipiers ngir ñuy wéyal nag liggéey bi nga xam ne moom la ñu tàmbali woon bi Coupe d'Afrique des Nations tàmbaleeg léegi. ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Seck moom mi nga xam ne démb moo nekkoon homme du match moom kontaan na sax ci but bi nga xam ne moom la njëkk dugal ci Coupe d'Afrique des Nations. démb kon ci suñu jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Guinée autolikaay bi di 24 heures nee na ndam lu set wecc la ñu daal di am te ndam loolu nag day tax ba suñu gaynde yi daal di jël paie ci seen wàllu poule boo xam ne nag mën nañu wax ne ñoom ñoo fa mënoon ñëpp. ak ñetti match yooyu nga xam ne kon dañu ko gagné suñu gaynde yi daal dinañuy firndeel ne ñoom ñooy champion d'Afrique. stade yéene kay di ko ci feelu ne ko kay ñun ñoo teg tànk fa li nga xam ne moom mooy ca Yamoussoukro ndaxte ci ñetti match yi nga xam ne dañ koo daal di football dañ cee am ñetti ndam te loolu réewum Sénégal dong de moom moo ko def ci compétition bi. autolikaay bi di Le Quotidien moom it di rafetlu ndam lu rëy li nga xam ne kon suñu gaynde yi daal dinañu koy am démb ba ñuy jàkkaarloo ak ñi nga xam ne kon ñoom ñooy waa Guinée. Aliou Cissé sax di xamle ne football bu réewum Sénégal sax moom moo nekk fi mu nekk nii di avancé te nag ni muy demee daal moom neex na ko torop tey jii kon suñu gaynde yi dinañu xam ñan la ñuy jàkkaarloo ci wàllu 8e de finale. wante autolikaay bii di Sud Quotidien daal mi ngi ñuy xamal ne dëkk bu mel ni Algérie ñoom mujjeew ñoo jàll wante Mauritanie de moom dugg na ci taarixu footballu Afrique ndaxte qualifié na ci wàllu 8e ñoom ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Cameroun. ñu daal di jukki léegi nag ci wàllu élection présidentielle bi nga xam ne ci ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février bu atum 2024 lañ ko fas yéene amal. élection boobu de autolikaay bii di critique la mu ci njort moom mooy nag koppar gu takku bi nga xam ne dañ ko cee nar a dugal koppar goo xam ne dina toll ci 75 milliards ndaxte guleet ñuy am ci lu tolloog ñaar fukki candidat. ci wàllu élection boobu nañu jàpp ne ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci l'opposition bi ñoom lenn rek la ñu gis moom mooy def seen kéemtalaay kattan ba jëlee fii candidat wu Benno Bokk Yaakaar. ñoom nee nañu fu mu nekk ni daal ñoom ñëpp dinañu manko booloo ngir daal di fii jëlee ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci bopp réew mi. tey ci ngoon tamit autolikaay bi di l'évidence moo ñuy xamal sax ne am na ab ndaje goo xam ne njiitu réewum Sénégal di Macky Sall daal dina koy woo ñi nga xam ne tey ji daal dañ leen a dàq nag ndaxte seen parrainage motul wala boog mu amaat yeneen mbir yoo xam ne daal dañu koo teg ci seen ndodd. ñooñu moom audience bi tey ci ngoon lañ ko fas yéene amal wante nañu jàpp ak autolikaay bi di l'évidence ne soxna Aminata Touré moom nee na du fa teg tànkam ndaxte nee na audience gi ni mel intéressé wu ko. kan la Ousmane Sonko nar a tànn nag ci diggante kii di Bassirou Diomaye Faye Cheikh Tidiane Dièye wala boog Habib Sy ngir mu daal di nekk candidat war a mun a dem jàkkaarloo ak waa Benno. tey ji laajte bi ni mel moom la autolikaay bii di Direct News daal di fësal. suñu naataango yi du ñu xamal ne ci ñett ñooñu kon Sonko dina ci tànn kenn ndax dafa nar a nekk ki nga xam ne moom la ñu tëj ca kaso ba di Bassirou Diomaye Faye wala boog ki nga xam ne moom la yàgg longool di Cheikh Tidiane Dièye wala ki ñuy tuddee homme du système te du keneen ku dul Habib Sy. ci ay mbirum Bassirou Diomaye Faye ci biir autolikaay bi di Point Actu suñu naataango yi ñu ngi ñee xamal ne bu ñu sukkandikoo ci ay kaddu maître Abdoulaye Tine nekk président de l'Union sociale libérale kii di Bassirou Diomaye Faye dañu ko war a jox ab bàyyib ndéginiku ba keroog nag ñuy daal di jàpp bés boo xam ne dañ ci amal procès ma kii nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye kon war nañu ko bàyyi mu dem battre campagne daal di tolloole ak yeneen candidat yi. moom moomu sax di maître Abdoulaye Tine amaat yeneen mbir yoo xam ne xam la na ko ci biir autolikaay bi di Point Actu su fekkente ne nag tabb nañu ki nga xam ne de moom mooy Bassirou Diomaye Faye yenn jafe-jafe yi nga xam ne moom la ko ci mën a indil. njiitu réewum Sénégal di Macky Sall autolikaay bi di Rewmi Quotidien moo ñu xamal ne démb mi ngi doon dalal patrouilleur bu bees tàq bi nga xam ne dañu ko jébbal marine nationale ñu tuddee ko le Niani. autolikaay bi di la mandat di ñu xamal sax ne foofu la njiitu réew mi daal di profito ngir delloo njukkal juróomi marin yi nga xam ne dañoo daal di réer mër ci géej gi li ko dalee juróomi fan ci weeru janvier ba léegi. réewum Sénégal mi ngi doon jàll ci kanamu conseil des droits de l'homme de l'ONU fa li nga xam ne moom mooy ca Genève. autolikaay bi di Le Soleil di ñu xamal ne taxawaay bi nga xam ne moom la ci maître Aïssata Tall Sall am nekk na ab taxawaay bu mucc ayib. foofu it la daal di xamlewaat position bi nga xam ne réewum Sénégal am na ko ci ay mbirum góor jigéen yee foofu nag daal di ne xamle ne réewum Sénégal xalaatu ko sax daal di koy légaliser. jeexale ko autolikaay bi di L'Info daal di ne amal tey ji ab gëstu gu yaatu goo xam ne dañu koo jagleel ñi nga xam ne dañoo bëgg a am doom daal di koy jaarale ci lu ñuy tuddee fécondation in vitro. autolikaay bi di L'Info mi ngi ñuy xamal ne bëri na ay jigéen yoo xam ne ñoom foofu la ñu jaar ngir war a mën a am doom fii ci biir Sénégal sax mën nañu wax ne soxna yu bëri ci la ñu jot a jaar te pourtant koppar gi ñu ciy dugg mi ngi toll ci 2 jàpp 3 millions. suñu naataango yi dem nañu sax waxtaan ak soxna yooyu nga xam ne dañoo
jaar ci wàllu fécondation in vitro ñëwaat nañoo ci coono bi ñu doon am ngir jël ëmb ak tamit mbégte bi nga xam ne moom la ñoo am keroog ba ñu leen waxee ne ëmb bi baax na muy ab gëstu gu yaatu goo xam ne tey ji moom la ñoo culikaay bi di l'info di baaxee lii moo nekkoon mbokk julikat yi li gën a fës ci biir culikaay yi ñu leen di ñaanal njeexte lu bës ak jom